أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينسون بقية الدي وأربعة من لسري مصطفى نياي ما دلو سرك دي يكتي كادو نيو دي كو جارل فما كو دان جارل دي دلو سلك ci suñu téré bi di leen wax la téere baa ngi jeex téere baa ngi jeex ndax ñu ngi ci buntu bu mujj bi ñu ngi ci buntu sujudu sahwi fa tabarakallahu tey nag ñi ngi commencé ci wa man nasiya sujudul baadiya sajada walaw baada amil wa man nasiya ku fatte sujudul baadiya sujudu baada sajadahu la ko sujud walaw baada amil donte la gannaaw at la sujjóotu baada mooy lan moom lan la waxoon ne la mooy sujjóot bi nga xam ne gannaaw boo taayee ba sëlmal ba pare ci ngay kabbar sujjóot ñaari sujjóot taaye waa door a sëlmal kooku mooy sujjóotu baada léegi nag tabarakallahu soxna Korka Njaay dafa toog dégg ñi jàngale sujjóotu baada soxna Korka ne keroog conférence bi day waral naa sujjóotu baada kon xaaral ma def lan xam nga lu muy def da koy daal di kàbbar sujjóot ko fa tabarakallahu mu daal di koy wàcc moo tax mu ne kon ku fàtte sujjóotu baada da ko sujjóot loonte ne gannaaw at la tabarakallahu mu ne wamal aji julli ja nga xam ne naqasa wàññi la faridatan farata falaa yu gisiihi déet mu di ko jage as sujjóotu sujjóot anha ci moom ki nga xam ne dafa wàññi farata su boobaa du ko defaree sujjóot su boobaa li muy def kon rakka ba nga xam ne moom la wàññee farata booba rakka boobu da koy sànni indiwaat beneen rakka ba muy indi nag fa tabarakallahu moom mooy mottali mooy defar li nga xam ne moo di julli gi kon nga gis ne kon léegi su boobaa lan lay def su boobaa su ma fekkee ne maa ngi ci deuxième rakka bi bàyyi woon naa fa sujjóot ñëw ba toll ci troisième raka waaye wala ba ñëw ba toll ci benn sujjóot bi ma fàttaliku troisième raka ma fàttaliku ne bàyyi woon naa liñ tuddee sujjóot kon raka boobu dama koy sàlli kon amatuma deuxième raka kon xam lu may def damay ñëw sama troisième raka mooy nekk sama deuxième raka quatrième raka mooy nekk sama troisième raka ma indi beneen pare sujjóot liñ tuddee baada salaam noonu lañ koy defaree fa tabarakallahu kon ñu bàyyi loolu xel mu teccale kon fala sujuda alayhi mu ne kon sujud du ko war wa man naqasa ku wàññi al fadaila ngëneel fala sujuda déet muy sujud alayhi di ko war ngëneel mën la ci seet si te bell mooy lu mel ni xunóot bi ngay jàng ci julli suba su fekkee da nga koo bàyyi woon su boobaa doo ko sujootal wala lenn xam nga yëkkati loxo ngëneel la su ko defee yooyu loo ci bàyyi rek doo ko mën a sujootal fa tabarakallahu su fekkee ne léegi lu tuddee xunóot la mooy li ngay jàng suba allahumma ila nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayra kulluhu naskuruka wala nakfuruka wa naxnau laka wa naxla wa natruka man yakfuruka allahumma iyaka nacbudu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nasha wa naxfidu narju rahmataka wa naxaafu asaabaka aljidda inna asaabaka bilkafirina mulxaqun kooku su fekkee da nga koo bàyyi ci julli suba doo ko sujootal moo tax foofu ñu ne la may nañ la su fekkee léegi da nga ñëw daal di ñëw jàng saar rek daal di dem rukkoo ay ci biir rukkoo bi avant ngay siggi nga fàttaliku ko bi nga ko fàttalikoo la jàngoo ko foofu may nañ la fa boo siggee nga jàngu xunoot doore dem continuer ji kon sujoot kenn du ko sujootal mu ne wala yakunu du nekk sujootul xabla ila tarki sunnatayni wala nga bàyyi ñaari sunna dégg nga fa aksara wala lu ko gën a bari su fekkee la sujootu xabla la doo ko mën a sujoot du nga bàyyi ñaari sunna wala lu gën a bari dégg nga de léegi maanaam sunna yi nag dalay wax la la sunna ma akada dafa am sunna yi gën a foorante wa amma sunnatul waxida benn sujoot fala sujooda laha benn sujoot bu fekk benn sunna boo ko bàyyee doo ko sujootal yaa ngi dégg illa sirra lu dul yàllu wal jahra wala nga bàyyi biral su fekkee léegi
da ngay julli tisbaar fa tabarakallah nga war ko yàllu nga biral ko kon da ngay sujjoot wala nga war a julli gee nga yàllu ko kon da ngay sujjoot moo tax kon fële borom téere ba dafay wax ne juróom-ñett yi nga war a sujjootal yii la mooy ci ibnu asir ba dana siinaani ada taali kasat jinaani mu ne su fekkee yii ñoo ànd mu ne boo fa fekkee da nga bàyyi taaya soo ko bàyyi nga ñetti sulla boo bàyyee jàng saar bàyyi nga ñetti sulla boo bàyyee yalu bàyyi nga ñetti sulla ñu ne ko waaw mu ne taaya sulla la toog ga sulla la jàng ga sulla la saar sulla la taxaw ga sulla la jàng ga sulla la mu ne yii nag su fekkee da nga ko bàyyi nag su boobaa da nga koy sujjootal moo tax mu ne ila sirra lu dul yàllu wal jahra ak biral fa man asara ku yàllu fil jahri ci fi war a biralee sajada na sujjoot xabla salaam li njëkk muy sëlmal xabla salaam waxoon nañ leen ko mooy da ngay taaye ba waaju sëlmal sujjoot ñaari sujjoot taayewaat door a sëlmal tabarakallahu moo tax mu ne kon ila sirra wal jahra fa man asara fil jahri ku yàllu ci fi nga war a birale sajada qabla salaam damay julli tisbaar tabarakallah ma war a yàllu ma wax ko léegi nag foofa dañuy xool ne wax ga nga wax nag léegi ni mu toll ba xam wa man jahara ku biral fi sirri ci yàllu sajada la sujjoot baada salaam ku biral nag fi nga war a yàlloo da nga sujjoot baada salaam wa man takallama wa man aji julli ja nga xam ne takallama wax la saahiyan ci juum sajada la sujjoot baada salaam da ngaa wax ci juum maanaam wax ga nga wax mooy nga wax lu bokkul ci julli gi parce que lépp lu bokk ci julli gi su boobaa loola soo ko waxee dara du la ca fekk waaye nag soo waxee beneen wax bu bokkul ci julli gi nag su boobaa nag mu ne la kon da ngay sujjoot baada salaam tabarakallahu su ko defee kon buntu bu compliqué la xam naa dañ ko yemale foofu rek pour ñi gën koo war a mën a dégg tabarakallahu kon ñi jaaraat ci man woo mën a aji julli ji nga xam ne nasiya fàtte la sujootu baada sajada hoo na ko sujoot wala baada amin doonte la gannaaw at la wa man aji julli ji nga xam ne naqasa wàññi la faridatan farata falaa ju siihi déet mu di ko jagee as sujoodu sujoot déet mu di ko defaree as sujoodu sujoot wa man naqasa ku wàññi wala wa man aji julli ji nga xam naqasa wàññi la alfadaila ngëneel falaa sujuuda déet muy sujuda ali di ko war wala yakunu dudul mu lekk sujudul xabli ya sujudu xabla illa li tarki sunnatayni dudul nga bàyyi ñaari sunna wala lu ko ëpp mooy comme li ma expliqué léegi dama ne boo bàyyee saar sunna la nga bàyyi taaya sunna la nga bàyyi yallu wala nga bàyyi biral ndax dafay taxawaay ñetti sunna wax naa la saar sunna la jàng nga sunna la taxaw nga sunna la fa ak sara wala lu ko gën a bëri mooy ñaari sunna wala ñetti sunna wa amma sunnatun waxidatu benn sunna fala sujuda laha benn sujud doo ko sujootal illa sirra lu dul yàllu wal jahr ak biral fa man asara ku yàllu fil jahri ci biral sajada na sujjoot qabla salaam li njëkk muy salmal wa man jahara ku biral fii sirri ci yàllu sajada na sujjoot baada salaam li njëkk muy salmal wa man aji julli ji nga xam ne takallama wax la saahiyan di juum sajada na sujjoot baada salaam mooy wax joo xam ne bokkul ci julli ga wax ko ca kon la sujjoot baada salaam kon tabarakallahu ñu ngi yemale foofu leçon yi di leen jégalu bu baax a baax a baax a baax di leen baalu xaq bu baax di ñaan yàlla boole jégal tabarakallahu di nuyu ñëpp nuyu oustaz Baba Sylla tabarakallah Hadj Jabel macha allah rabbi li nga wax ci tuub nekk na loo am solo bul doon tuub rek léegi te yàlla di ñu defal li ñu bëgg tabarakallah ñu ngi leen di jégalu bu baax di leen baalu xaq di leen doon defal waxtaan seen bokk Serigne Moustapha Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mel ni nag fan yëpp dama xaw a tooy tuuti nag soj bi moom ma jàpp dégg ngeen sax li may waxee loolu tabarakallah waaye maa ngi leen di jégalu ci kàddu bu baax yàlla boole jégal asalaamaaleykum wa rahmatullah